asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. naafila 7 guddi juróom-ñaareel gi ci weeru koor sopp nañ ku ci julli juróom-benn rakaa bu ci nekk mu jàng fatiha benn yoon, jàng xul yaa ayyuhal kaafiruun, jàng xul huwallaahu ahad lu ci nekk juróom-ñaari yoon. aay yu ci nekk des na ko ci bindal aw yiw te dana mel ni itam ku saraxe junni dinaar te lu mu ñaan yàlla mu may ko ko, te des na ko bindal itam tuyaaba jutal ne li mu bisi àdduna bi yépp, te xaraf wu ci nekk it des na ko ca tabaxal pale bu rëy àjjana. mbokk yi ku ci bëgg yeneen ni leeral nga dellu ci Xurratu Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke page 143.